aoudu billahi min asheytaani irajim bismillahi rahmaani rahim mbokki téléspectateur Best Net ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal kooru jàmm di nuyu bu baax Oustaz Lamine Samake mi nga xam ni moo nekk ci wàllu technique bi di ko nuyu bu baax di ko ziyaar di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal njabootam di ñaanal xalif généraux yi di ñaanal njiitu réew mi ñëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm mbokk yi tey ñu ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu koor ca fi nu teggee woon sunu loxo roof ñu ngi doon wax ci yërmande mu nekk lu am solo ndax li tax mu am solo mooy xadis bi yonent bi wax ni laa yadxulul janna illa rahimun ku dul yërëme du dugg àjjana tey nag ñu ñëw andil leen ci waxtaan wi leen andil tey ci yóbbalu koor mi ngi ijtinaabul ghadabi mooy jullit bi mooy tandiku mer ijtinaabul ghadabi mbokk yi mer sunu boroom daf koy wattuloo ab jullit bu baax a baax mbokk yi yonent bi tere nag jullit bu mer ci ay palaas yu bare ndax mer dafa bokk ci feebar yi nga xam ni feebaru xol la bokk doy na ci tegtal sëkk rek falamma aasafuna intaqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in nitu firawna ya yàlla nee na keroog ba nu meree la leen yàlla alak ñoom ñëpp labal leen kon mer baaxul mbokk yi ñu jële ci Anas radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne man xasina lisaanuhu ku wattu saw làmmañ satarallahu awratuhu yàlla dina suturaal say awra ku téye saw làmmañ yàlla dina suturaal say awra wa man kaffa ghadabuhu ku fekk meram ku fexe ba boo meree kenn du xam ne dangaa mer kaffallahu anhu azabahu yàlla dina la fegal mbugalam moom yàlla yawmal qiyaama bis penc ba wa man ya'tazara képp koo xamante ni dafa mooy jéggulu ilallahi ca yàlla azarahullahu yàlla dina ko jéggal képp koo xamante ni dafa sàkku ku ko baal yàlla sàkku yàlla baal ko wala képp koo xam ni dafa jéggulu ca mbokkum jullitam ca yàlla rekk tax nee na bu la koo ko jéggalu sax yàlla ci boppam moo lay jéggal mbokk yi kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax waaye am gu bañ a mer am solo mooy lii yonent bi wax ni ku wattu saw làmmiñ yàlla suturaal say awra ëllëg yawmal xiyaam waaye ku ñàkk a mer fegu ci mer ëllëg yawmal xiyaam yàlla dina la teggil mbugalam waaye ku jéggulu bañ a mer tamit yàlla dee la jéggal ñu jële ci ibnu Umar qaala mu ni jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ma min jur'atin a'zamu ajran 'inda allahi min jur'ati ghaythin kasamaha abdun ibtigha'a wajhi llahi 'azza wa jalla mu ni jële nañu ci ibnu Umar muy wax ni jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni yonent bi nee na ma min jur'atin amul lenn lu tuuti jura buñ ko doon wax sax mooy ab guuxum ndox bu gën a'zamu ajran bu ëpp ab yool indallahi ci yàlla min jur'ati ghaysin ci guux boo xam ni nit da koo guux kasamaha nëbb ko abdan ab jaam koo xam ni dafa nëbbu mer ca li tax mu nëbb ko mooy ibtighaa wajhillahi azza wa jalla da cee jublu rek jëmm yàlla moo tax mu nëbb ko nee na amul lu ëpp ab yool jullit boo xam ne ba mu meree daa nëbbu meram te yàlla rek tax ba kenn xamul ni daa mer rawaax ibnu maaja xadis boobu ibnu maaja moo ko soloo mbokk yi mer baaxul moo tax alxuraan di wax ni wasaari'u jëkkante leen ila magfiratin min rabbikum ci njëggalal seen borom arduha samawati wal ardi njëggal loo xam ni yaatuwaay bi toll na ni asamaan diggante asamaan ak suuf waaye dañ koo waajal u'iddat lil muttaqin njéggal loolu yàlla daf koo waajal ñi nga xam ni ay way ragal yàlla lañu moo tax loolu xadd alquran la yàlla subhanahu wa ta'ala dellu di wax ba tey ni alladina yunfiquuna fi sara ñi nga xam ni dañuy def ci yoonu yàlla wa dara
def ci lu bir lu nëbbu ak lu feeñ wal kaazimiina al ghayza ak ñi nga xam ne dañuy nëbb mer wala aafina anin naasi ak ñi nga xamante ni dañuy baal nit ñi buñ leen tooñee wallahu yuhibbul muhsinin yàlla day dafa bëgg kuy def lu rafet mbokk yi alxuraan nee na ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla ci lu bir ak lu nëbbu waaye bu nu meree sax dañuy nëbb seen mer waaye tamit wala aafina anin naasi wallahu yuhibbul muhsinin bu leen di tooñee ñu baal ko yàlla dafa bëgg kuy nëbbu meram yàlla dafa bëgg kuy rafetal moo tax am na benn waay boo xam ni dafa dikk ci yonent bi fu sori la jógee ñëw ni ko yow yonent yàlla bi dama bëgg nga dénk ma maanaam ñëw fekk ko Medinatul Munawwar ni ko awsini dama bëgg nga dénk ma yonent bi qaala laa taxdab yonent bi ni ko bul mer waa ji nag comme fu ci sori la jógee ñëw ba fekk yonent bi Medina fi mu toog ni ko dama bëgg nga dénk ma yonent bi moom amul lenn lu mu ko dénk waaye daf ko ni laa taxdab bul mer fa raddada miraaran waa ji baamuwaat ko ay yoon waaw dénk ma xañ na li ko yonent bi wax mu xeeb ko fa xaala laa taxdab yonent bi ni ko bul mer lu tax yonent bi wa limaada awsaahu rasul bi adamil adabi lu tax yonent bi dénk ko ni ko bul mer li anna al ghadaba min asbaabi duxuli naar ndax mer day sabab jullit bi di dugg sawara moo tax fii riwaayatin uxra ci beneen riwaaya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni laa taxdab bul mer wala kal janna nga daal di tàbbi àjjana ku dul mer rek àjjana mooy nekk sa kër laa taxdab bul mer wala kal janna comme jullit bi nag jóge na fu sori ñëw ni yonent bi dénk ma yonent bi xool ni amul lum ko mën a dénk lu ëpp yool mu dugg àjjana ca bu dee mer du dugg àjjana moo tax mun ko xaala laa taxdab bul mer waa ji xeeb ko mu ni ko laa taxdab bul mer wala kal janna nga am àjjana kon mbokk yi loolu mooy suñu yóbbalu tey ci yóbbalu koor ñu bàyyi xel bu baax xam ne mer baaxul xañ na dinañ ci gën a duggaat yaatal ko ba mu gën a yaatu ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu rek di gërëm Oustaz Lamine Sama bu baax a baax